julli day béréb bu wéetal yàlla da ngay ñaan rek suñu borom doo ñaan sax ci daraja yonante bi sax wala keneen ndax julli déeyaaleeg suñu borom la te foofu xadra ba nga nekk ca alxadratu xadratu bostin dara nit fa dugg yàlla rek lañ fay doo fa mën a boole yàlla ak dara diggante boobu moom boo dee ñaan da ngay ñaan rek ci mag yàlla ak tabeem gi ndax li yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen jàppee ci seen wóob na ngeen farlu ci sàbbaal yàlla bu ngeen këppee seen jël na ngeen farlu ci ñaan di ko waral maanaam phase yi julli yëpp ba phase yi jeex phase bu ci nekk dafa am loo xam ne moo ko tax a jóg te moom la ñu sant jullit bi boo taxawee di jàng alquran na nga teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla li nga xam ne mu ngi jànloog sa baatin bépp sa biir sa xol sa xel sa lépp mu ngi jànloog moom mel ne yaa ngi taxaw ci kanamam ci yawmal qiyaam alquran bi ngay jàng dañu wax ne teewlu dafa am ay xeet bi ci gën mooy sa xel ñii dañuy nattale ne ñu ngi taxaw ci kanamu yàlla ñii dañuy nattale ne ñu nga ca xadra ba ñi leen yàlla tiime ñu teewlu ko waaye li gën nga xam ne moo dul faatal lii xaraw ci julli mooy alxuraan yi ngay jàng sa xel ne ci li ngay jàng nga def ci sa xel mooy teewlu gi gën dafa am ci ulamaaul andi tasawuf koo xam ne dafa ne man day ba tey mën a gumaa të jax-jaxal ci julli maanaam sama xel di dem ci bu may julli ci leneen ñu laaj ko ne ko ci mbiri àdduna mu ne la xawla yàlla tere julli sama xel dem ci àdduna loolu kay ñu wàññi sama daraja lu toll ne diggante asamaan ak suuf ma ko gënal maanaam li sama xel dem kaay mooy sama xel mooy dem ci sama diggante sama borom sama taxawaay bu ma taxaw ci kanamam ba sama xel du ñàkk a nekk ci julli gi bu ñu ko waxee Imaam Al-Xasaali ne diw de gis nga seytaane kenn ku nekk ak fam lay fexeel ki nga xam ne xam ne mënu seytaane xam ne mënu ko fexeel ba yóbbu xelam ci adduna ci waxtu julleem muy fexe ba yóbbu xelam feneen foo xam ne li mu fi xelam waroon a dem a gën ci moom maanaam li xelam waroon a dem ci alxuraan ji muy jàng ak li muy wax buy julli mu seytaane fexe ba jëlee foofu xelam yóbbu ko ci màggu suñu borom gi ak ragal gi muy ragal suñu borom ak li loolu baax mu xam ne mënu ko yóbbu ci lu bon mu yóbbu ko ci loo xam ne dana baax waaye li mu doon defe ko gën a baax maanaam li mu waroon defe ko gën a baax am ci awliya yi ñu ko dégg ne ah jiw de loolu ko yàlla defal ñun defaluñu ko nga xam ne kon boo taxawee li ngay jàng da ci sa xel nekk ndax sa xel nekk ci li ngay jànge ni ko Abdullah ibn Abbas waxee ak Imam Al-Ghazali soo jàppee say wóom li ngay sàbbaa foofu yaa ngi fas sellu suñu borom gi ak màggam gi ak rëyaayam gi ak sañ-sañam bi boo këppee sa jëna yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem bi ak rëyaayam bi ak sañ-sañam bi boo këppee sa jënam yaa ngi teewlu xéewalam yu bari ak tabeem gi di ko ñaar ndax foofu nga gën a jege fa ko suñu borom joxe julli benn jaam nekku fa loolu moo tax julli bi li gën a wéetal yàlla mooy li boole jaam bi ak boromam liy fab xolu jaam bi su sële ko ca xadra ba ndax nit ki bu kàbbaree wax nañ ko ba tàyyee signé na mi nga ne ko signé contrat ak suñu borom ne ko ba ci samay noo ak sama xel ak sama nopp ak sama lamiñ ak sama lépp yaa ko ci yow la jublu sañ maa xalaat leneen sañ maa wax leneen sañ maa dégg leneen sañ maa def leneen dara kon sa lépp indi ba gis ba ci yow si fatara samawati wal ardi hanifa suñu borom léegi nga ci lépp léegi yaa ngi mel ne yaa nga ci xadra ba li ngay wax ak moom nag mooy alquran ji ngay jàng na ci sa xel nekk waaye waxtu woo xamee ne yaa ngi kàmbar yaa ngi sujjóot di ñaan bu sa xel dem ci leneen dudul yàlla bu sa xel dem ci daraja kenn di ca ñaan wala ndax yaa ngi jaamu yàlla bi nga fasanteeg yàlla bi nga signé contrat ak yàlla da koy ci fii ba bu may sël ba lépp ci yow la war ngaa fàtte lépp kon dudul yàlla ba génn ci julli gi ba noppi nag mooy ñaan waaye doo ko biral waaye doo ko wax ci sa xel da nga koy wax ndànk ni ngay sabbaa ni ngay waxee subhaana rabbil azim wa bihamdihi ak ni ngay waxee subhaana rabbil ala allahumma ighfir li noonu nga koy waxee. ba ngay taxawal julli nga taxaw nga teewlu fu ñu lay yor ci bàmmeel ba suul na dem nga ne fa yu liggéey nit ñi dal ci seeni soxla di gën a ko dikk yow nga ne fa liggéey rek te doo ko dégg foofu ba taxaw léegi ndax fekk bu mel ne di ko boo génnee ko loolu
taxaw bi ngay taxaw ci kanam yàlla ci laaj lépp loo defoon julli bi xëy na dana baax ndax da nga am tuuti njàqare da nga dégg sa xol bu teew rek mooy njëriñ ci julli fàttali yàlla da ngay jëriñ ndax taxawaay bi ngay taxaw da ngay seede na yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla nga di ko màggal yëpp mu màggal alquran bi ne jàng loolu danay wax yàlla ci boppam nga di ci barkeel di ko déglu di ci waaw bu mag soo tëggee lu ko da ngay wan ne incliné nga ci kanam màggu yàlla gi jàpp sa yëpp di ko sàbbaal war na nga damm nga sa jëf ji sa jëmm ji damm nga ko yaa ngi toroxlu ngir màggu yàlla ci kanamu yàlla ngay toroxlu moom mi la moom nga di jaamu doon ndax loolu bi nga tëppee sa jëf nga xam ne parce que bi gën a teg sa jëmm ji mooy kanam gi moom nga ci gën a fonk nga teg ko ci suuf si ngir wan sa borom ne ko wàcc naa ngir maa ngi teew na sa màgg bu rëy gi fàttali ko ne ci suuf si nga jël bu julli gi àggee sa xol dana am fu mu jóge dana am fu mu jóge ak fu mu jëm dana am nu mu mel boo ko saxoo juróomi yoon par bis wala yoon bi sala sama léegi ne kenn ci yéen bu amoon def ci bunt kër juróomi yoon bu xëyee sangu ci wala mu fóot ci juróom yoon ndax dana dese ci ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la demee loolu moo tax ñu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli ci teewlu boobu ak yëpp di ngay yëpp màgg suñu borom tabaraka wa taala ak tiit di ngay tiit ak wàcc di ngay wàcc ci la day raxasee ba nga cet moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaam wax bu mu gën a jege boromam mooy wax mu këppee jëm ci jëm wala dëkkee loolu bu yàggee da nga doon julli waaye bu ñu gisee ne ñu ñaari ñëw ci jàkk ji di xuloo wala ñuy xëccoo jiite wala ñuy amee noon wala ñuy jëm fa di waxante dara wala ñu génne fa ne ci leneen joxuñu julli xàqam te kon sàcc nañu jëm te sàcc ci julli sàcc ci alal ko gën a dagal bu yomal xëyaate dañ koy xam bu karaata ba suñu borom ne jàng doomu aadama ak kachef naa añ ka rifaaka sabatudu ko yema xat yi waaye doomu aadama moom ku yàlla bindee bindin mu doy waar la waaye jullee moom fekkee defe nañ ko noonu la julli jëriñ danañ ko jëriñ lu ci def ci xelam ne di kulli jëm bu masram sàll bu nekk am na wéeroo xamul wéeru ci suuf ku ne am nga sa place adduna bi kenn ndoole ñooñu dañ ci yendu rek bàmmeel la ñuy fanaane waaye bu fanaan rek bàmmeel la ñuy dëkk néegu doomu aadama mooy bàmmeel suuf mooy lalam muy tëdd ñetteel mooy sax ñu koy seeni ñaari waxtaane ndoo bi mooy mun kër nakiir mun kër nakiir nga xam ne ñaari malaaka yoo xam ne neroo lañu neroo woo xam ne malaaka yi sax dañuy muslu yàlla ci ñoom bu ñu gisee seen ñaari nag bët yi ñuy xoolee dañ neneen melax boobu nga xam ne bu marxee nga dafa dugal ci sa bët seen baat bu ñu gëddee day mel ne tënu boobu nga xam ne dafa tàkk nga xam ne bu dañu dafa si sa kaw la dal daañu la laaj bi sa borom daañu la laaj luy sa diine daañu laaj luy sa xibla luy sa tegtal kuy sa yonent lu bàyyi ci ma ne ko waxtaane lépp kulu maa huwa qarib lépp luy ñëw du jege soobee yàlla daana ko àggale kon sax waaye doomu aadama mooy biir suuf xam ne moom mooy yóbbal xiyaam ba keroog jaam ñi daje lu waay defoon di jàlloo moom yow ma tarawnaha tadhabu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid bañ jàlloo mbir ma képp ku amoon dëgg mu ci ndax di daane ñëpp jigéen ci amoon doom ko nàmpal da nga fàtte doom di ko toog tal da ngay jàlloon nit ñi ñuy jàng mel na ñu màndi sàngara te yàlla nee na màndi wuñu de dugal ma rek a tax bu maa wut bi sukkaara walakin azaba Allahi shadid mu ne doomu aadama yi saa yu gën a jege mbirum tiis mu gën a jege te nit ñi duñu dolli ko dudul gën a xel ci àdduna duñu dolli ko dudul gën a sori yàlla duñu dolli ko dudul gën a wan gannaaw yàlla duñu dolli ko dudul gën a bëgg po gën a bëgg alal gën a bëgg àdduna gën a bëgg bànneex fii mu ne am na ci ñun ñi ñoo xam ne seen genn la bu deewoon ba tax ñu sant wet bi ci def tax ñu jàcc mukk du ñu rek ci li ñu nekk damay borom xol yu dee yi ak borom xol yu wow yi kon dara lu leen a jiital dara lu dugg ci seen xol jàmm raw na leen ak texe raw na leen ñu ci musiba lañu musiba rek la ñu jëm ñun la yàlla sàkkal musiba wala iyaatu billah doy na la rek pour nga
xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu yàlla bu mu doon fiq daf naan la boo xamee ndox moo xam ne dara sottikuwul ci moom du meloom du xetam du cafkaam nga jàppe ko jublu penku kabar suturaal sa awra béréb bi nga nekk laab bi nga sol laab nga jàng Faatiha ak saar rukkoo ba def ñetti rakka muy timis wala ñaar rakka muy suba wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee def nga li la waroon kenn amatul lu mu lay wax tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaa léegi yàlla la li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi ngay jàpp lu tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoo wala moom ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniya moo leen ko mën a tekkee ci wala moo di xanaa daal barke wala ngërëm yërmande yàlla wala ngërëmam wala leeram boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol dana mën a tax leeru yàlla mën a dugg ci xol bi boo taxawee jublu penku kaaba gi nga jublu moo représenté yàlla ci kaw suuf ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli bi nga kàbbaree woon nga ne da ngaa signé ak yàlla contrat diggante bi ba ngay sëlmalu moomatoo fu dara loo fu def sàcc nga ci julli fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jaamul ci biir julli ngeen di julli xaalisam wat da nga for ko it gannaaw jëfuloo jëf yu bari walbati koo woon gannaaw penku sa julli wér na boo xooloon loo araam it sa julli wér na lépp loo mën a def ci sa julli wér na tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbaree ba fi ngay sëlmale fépp fi sa xel génn ci yàlla wala mu génn ci li ngay def rek béréb booba duñ la ko fay ndax neen la kon bi nga xamee ne armal nga yaa ngi taxaw ci kanamu yàlla yaa ngi déeyaaleeg moom alxuraan bi ngay jàng wax yàlla moo ko njëkk a jàng nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu di nga ru ko lunk gi nga lunk da nga lunk ci kanamu màggu yàlla gi pour wane ne yow nangul nga yàlla léppam sag njaam mat na te mooy sa borom moom la foofu toroxlu googu nga fiy fas dafay laabal sa xol am na lu muy jëf ci sa xol boo sujjootee itam li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ab jéem ci suuf ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam bi nga ko këppee ci suuf fii ngay dëgg wane nga ne wàcc nga wane nga ne yaa ngi toroxlu wane nga ne yàlla kat maa ngi lay jox sa xaq kenn ma ko mëne sharia moo lay xamal ne la hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróomi yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet yow yonent yàlla bi mu ne leen noonu la julli juróom demee day laabal xol ci muy laabal xolam day mooy nga xam ne bu koy def day toroxlu defe ko nañ ko sante waaye du ki nga xam ne bu koy def aada ji mu ko aada woo tàmm rek day kàbbar xelam di dem ci yeneen ba ba muy sëlmal kooku bu ko borom fekk yi nee sa julli wér na it waate suuf daañu xam ne kooku julliwul ndax julli dafa war a indi ragal yàlla ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foo fi xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci yàlla béréb booba du fa am dara kenn du ko fa fay kon faw am na waajtaayu mu war a waaju bu dee dugg ci julli gi te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant loolu dañ ko waxtaane ba la ñuy dugg ci tasawuf képp koo xam ne yit nga ci sa xol ne am nga sa xol am na doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal sallallahu taala wa sallam génn nañ jëm ca jàkka ja ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Usmaan ibnu Talha man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waa jooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan